أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. barke borom Tuuba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellusiwaat nañu ak yéen ci waxtaan yi ñuy jagleel Serigne Touba ak koor ak lépp lu aju ci weeru koor wi ca na ko Serigne bi doon dundale ak yamu ca bind. ñu mujj it ñu jagleel ko laylatul qadri ak ya ca aju. laylatul qadri nag Serigne bi am na ak moom relation bu dëgër lool, ndax yow suñu borom yow mi def sama dund mu mel ne laylatul qadri ci barkeel la Serigne bi waxaat feneen ne damma kitaabati li yawmi badri jaa'ilu umri ka layaalil qadri. suñu borom jël na sama mbind yi sama xasida yi tàppe leen ca bisub badar ba, moom moomu moo def sama dund gi mu barkeel ba mel ne laylatul qadri. am na feneen it fa ma waxee woon xubbiya lillahi wa ahli badri sayyara umri ka layaalil qadri. bëgg gi ma bëgg yàlla ak bëgg gi ma bëgg ahlu badrin moo soppi sama dund gi yëpp def ko mu mel ne laylatul qadri. laylatul qadri nag jumhurul muslimina wala ñu ëpp ci jullit ñi dañoo dëppoowul ci tënk ko fenn, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam da koo tënkul fenn. dafa wax rek ñu saytu ko lambatu ko ci fukk yu mujj yi. am hadis yu mu précisé ci ñaar fukk ak juróom, ñaar fukk ak juróom ñaar ba ca ñaar fukk ak juróom ñett. am na it xasida gunu rotaloon muy xasida dunaka yaa man laylatal qadri tarum nazman ata bima xaka ahlul ulum. xasida gu ñu askanele sëriñ bi la, waaye Cheikh Mourtada Mbacké Cheikh Fati Fall di sëtu borom daaru al mu'ti dafa wax ca téeréem ba ñu wax al muridiyya net xasida gi sëriñ bi bind ko. teewul it mbokk mu ñuy wax Salih Jonn dib gëstukat te dëkk Réfane def ab jàngat bu am solo, wax ne fii sëriñ Mourtada Mbacké Cheikh Fati Fall sukkandiku ba wax ne sëriñ bi bind ko, wax ne amul caractéristique yi nga xamee ne moom la ñuy xàmmee mbindum sëriñ bi ci mooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ak salaatu ala nabi ak xeet yooyu ak na mu koy tëjee ak yu ne demee. moom it mu daal di def analyse bu am solo, daal di wax ne bu fekkee ne loolu la ñuy def ràññeekaay daañu gis xasida yu bari loole amu ko, ndax alayka ya muxtaaru bi ci hadi loolu amu ko. ma dolli ca ne kon kaatiman li durri wal busaatana loolu amu ca. sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar loolu amu ca. te teewul sëriñ bee ko taalif. daal di wax ne it ndéem gisaguñu kenn ku ko taalif te gisuñu it fenn fu mu waxee ne taalifu ko, gisuñu it fenn fu nit bindee ne moo taalif xasida gi, kon sëriñ bi lañ koy askanale. am na it ay idée yu mu rotal ngir dëggalal ne sëriñ bee taalif yooyu. yooya bokk na ca li ma wax ne moom Saalihu Jenn laaj na Shuaybu Kebe ne ko ndax woy wi lu wér la, mu xamal ko ne ko moom laaj na ko Cheikh Moustapha Mbacké xasida moom sëñ ab borom der bi mu ne ko bis sëriñ bi dafa fekk taalibe yi dajaloo, mu ne leen lu ngeen dajaloo, ñu ne ko dañuy màggaleelu qadri. mu ne leen dem leen ba guddi sangam ngeen màggal ko ndax woy woowu kat dama ko woyoon ngir tënk ca xam-xam boo xam ne keneen a ko waxoon. loolu tegtal la ca ne sëriñ bee ko woy. ñaareel ba mooy sëñ Afe Ñang wax na ne moom sëriñ Salih Jonn mooy nettali ne ko mu wóolu nettali na ko ne ko sëriñ Afe Ñang nee na xasida gi sëñ bee ko taalif
waaye daf koo bindaloon donga yi ci daara ji ndax sëñ bi bi mu nekk ci daara ji daana bindal donga yi ay wëy yoo xam ne da leen cay jàppale ngir ñu mën koo mokkal xam-xam bu jafe mu jël ko wëy ko ngir ñu mën koo mokkal. nee na it sëñ Sam Bousso wax na ne sëñ Moustapha Lo daana wax ne sëñ bee ko bind waaye la ko su neetun ngiñ ciy toftal sëñ bi bind ko. yooyu yëpp di ay tegtal loolu nag nisaam la boo xam ne dañuy seetlu ne njabootug sëñ Tuubaa gi tàmbalee ca Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Fadal daanañ ci sukkandiku te gisuñu fenn fu nit ma sa waxee ne ñoom sëñ bi bind ko ca jamono yooyee. waaye nag teewut sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne sëñ bee ko yar defaral ko boppam ak sëñ Afe Buso ñoom dañuy sukkandiku ca tënk boobu nga xam ne suñu mbokki tijaan yi ca la ñuy sukkandiku tënk boobee nag jiitu na fi tijaan yi waaye tënk la bopp mooy di ko màggal ci bisub ñaar fukki fan ak ñaar Cheikh Mouhamad Diarra tamit ca la daa sukkandiku ca ñaar fukki fan ak ñaar ya muy bisub ñaar fukki fan ak ñaar jàpp guddik ñaar fukki fan ak ñett ñàkk a ràññale Laylatul Qadri daal di wax ne bis sangam la day dellu it ba tey rek ci ni sëriñ bi daal tarbiya magam ñi ndax moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam la doon xarfan bi xarfin dara dundal loo taalibe yi guddi gu jot koo xam ne nag guddi gu jot ci Laylatul Qadri guddi gu jot ci weeru koor da nga koy dundal Laylatul Qadri doo la raw yonent bi dafa waxoon ne góorgóorlu leen ci jaamu yàlla ci fukk yu mujj yi ndax Laylatul Qadri bañ leen a raw te sëriñ bi nag tarbiya na murid yi boo xumalaa guddig Laylatul Qadri waaye guddi weeru koor yëpp dañ koy màggal xumalaa weeru koor yëpp waaye amul genn guddi goo xam ne sëñ Tuubaa nangu na ab taalibeem di ko neenal guddi gu nekk daf lay digal ci nga jaamu yàlla bala ngaa tëdd julli ay naafila bala ngaa tëdd kon kooku Laylatul Qadri du ko raw kon wax ne Laylatul Qadri jour tel la wala jour bis sangam la wala bis doonu ko amut solo ci murid yi ndax yonent bi bis génn na ne xadis bu Ubaadatum Saamit nett li dama bëggoon kat ràññale leen ne leen Laylatul Qadri jour sangam la waaye bi may bëgg a génn ñaari nit werante ji ñi ne bul ko wax ñi ne wax ko ba ca werante ba bëggee bari laa ko bàyyi waaye nag dee leen ko saytu di ko gëstu di ko xeeñcu ci fukki yu mujj yi rawatina ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak ñaar ñaar fukki fan ak ñett kon sëñ bi noonu la tarbiya woon murid yi leeralaatin ne sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Afe Buso ñoom ci tënkub ñaar fukki fan ak ñaar la ko seen njaboot di màggalee te loolu sëñ Mbàkke Buso moo ngi amoon ndigalal sëñ Tuubaa sëñ Afe Buso moo ngi amoon ndigalal Cheikh Mouhamadou Fadal sëñ Mamoor Jaara it moog sëñ bee jamononte woon muy magam Cheikh Lamine Diop Dagana nee na sëñ bi am na bis bu mu leen waxoon ñu di ko ca màggal waaye dañ ko mujj fàtte ñoom ko waxoon ñëpp te kenn amaatut fitu laaj ko loolu it tegtal la rek ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam na mu ko waxee wutoon noonu la ko sëñ bi même bu ko waxee sax dana ko fàttaloowaat te ñam ko fàttaloo laajuñu ko fi ba bañi mujjee gis jëmmam ji ci zahir lu nëbbutu la sëñ Basiiru daf ko misaal ba muy wax ci secret wirdu yi ba wax ne fi mu ne wirdu li muy bari la ca tax ñu la koy jox ci benn baat dong la ca làqatu waaye wirdu yëpp ngay def li annahu li kulli wirdin sirru fi kalimatin fihi hadakal bar wa ilmuha inda zawil basairi la gayrahum hikmatu rabbin qahiri misaaluhu laylatu fi shahri siyam wa saatul jumuati fi kulli turam daane nag misaal moom mooy guddi gi ci weeru koor ak bis bu àjjuma bi nga xam ne nee nañ ko ci ñaan yàlla ku ca dal dootoo yàqule kon bis Laylatul Qadri ngi noonu tënk baa ngi noonu tënk bi it lu ci mënti am rek ñii nee ñu sëñ bee ko bind ñii nee ñu sëñ bi bind ko waaye ñi ne sëñ bi bind ko nag dañoo ëndeegul ku ko bind ba tey te gisuñu it ba tey ponkal mu taxaw ci ponkal